bindal tàgtee. ana Feugueux la. Feugueux waa mi ngi si jàmm. mais Ndoye Laxas. gis naa na nga attaqué nag sa grand yi. Ndoye Laxas. Sentel. Baye Ndiaye. man gis naa lu ci def loo xam ne yëg naa ko. ci jëleen seen alal. def ci Ndoye Laxas. muy Sentel. muy Baye Ndiaye. ñeneen ñi nag xawma. waaw naag bi baax. waaw sëñ Fallou rek. waaw lu si nit def rek. yaa ngi dégg ñu ngi koy ñaanal xam nga mu am lu ko ëpp. waaw yàlla suñu borom gën ko kattana ba mu koy def si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. waaw ñooñu samay grand lañ samay lépp lañ. maa ngi ñoom ñoo far on est ensemble. sëñ Fallou rek. mais Ndoye daa war a jóg. waaw yàlla suñu borom. suñu borom da koy yëgatee. feebar ngëneel la. déggoolu ma la wax du ko suñu borom fayee xolam day jóg. ku baax la. waaw yow déggoolu ma ku gën la. Tidiane Faye Boy Sey. waaw. maa ngi départ Lansar maa ngi moom ñoo ànd moom Ndoye Laxas baa nga cay sat mu nekkoon champion nag. non déggoolu ma la champion la jullit la jàmbaar la. mais yàlla ku mu bëgg rek lay teg nat. waaw moo tax dina ko teggil nag. dana yónni yàlla Ibrahima. waaw mais gis nga nu mu demee. feebar lañ ko dugal. barki yonent bi. yàlla na ko yaa naari ko ni bari wa salaamu ala Ibrahima. gis nga ku fi bàyyiwul ñooñu du fi bàyyi keneen. yonent sallallahu taala alayhi wa sallam moo gën ñëpp. noonu la demee gën yàlla da koo tegoon ay nat. wóor na alxuraanu karim. Sëriñ Touba. ku mu bëgg rek lay teg. Alaaji Malick Baye Niass gis nga. kon feebar ngëneel la. waaw ngëneel la day lu gën nañ ñaan yàlla suñu borom fëgg boppam rek. même du melul nam meloon sax na mën a jóg bay ànd ak ñun di dem di ñëw rek. waaw yàlla suñu borom mën na lépp yàlla na ko teggil. dana Yalmin. waaw Yalmin ma nga fa. mi ngi am dëkk bi borom dëkk bi dof bi. ma nga jon waar dégg na. mooy yéen Yalmin mi ngi jaama gën nga xam jon waar Yalmin démb toj na jaama gën. mais le 24 fii moog Modou Lo fii. waaw mais loolu woon na de. waaw métti woon na trop mais luñ bëggoon suñu borom may nañu ko muy ndam. am bëggoon ndam lañ bëggoon. non amu leen ndam de. ñu ko Modou Lo moo daan. añul loolu. non amu leen ndam. bul géem loolu. ngeen ndam ci bëre bi bëre ngeen. waaw bëre nañ daan mobilisé ngeen. mais da ngeen non amu leen ndam da ngeen def recours. CNC jox na ndam la Modou Lo. bu loon ndam duñ def recours. CNC jox na ndam la Modou Lo. ma wax la ñaari baat. waaye baa nga parcelle. saa yi dooguma la. wax maanaam lamb. bu si jàmm ngeen génnee si da génn si. mooy lamb dee na. waaw yéen da ngay neexal. maanaam lamb lañ nangu leen. mais xaaral taal bu yàlla taal taal bu yàlla taal. sànni si matt moo gën. boo ko deful lu yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko ginnaawal des ginnaaw ba faf juuru. dégg naa dëgg de. maanaam si ta yàllaa ko jiital soo ko jiitalee jiitu soo ko dese soo ko ginnaawalee des ginnaaw ba faf juuru yow. kooku yi loolu mu am noonu yàllaa ko may. ab sonko la c'est ab sonko la da nga koy nangul par force. Thier moo soxla làmb guddi ñu toll na ma booy jël waa ñu lekkante waay gaan. daaw de sànni sa maanaam ay Thier dañ ma daloon ma dal. mu ngi réparé waaw. yaa ngi dégg. combat réparé doon wax may dal du ma ñëwee stade sax si loolu lañ may teg mais dal boobu laa bàyyi na ma meloon laa melaan. réparé bëgg na. waaw na ñëw ñu bëre ku ñëw ñu rayante. ku ñëw ñu bëre. réparé bëgg na. maanaam ñun xam nañ fi nekkal boo ma ngal kese dama koy daalo la fi nekkal kii nii dinaa bëgg Serigne Touba lamb la fi nekkal. na gars yi ñëw ñu xeex waay. gars yi dañu jël ñu wala leen maanaam lamb nekk si waay gars yi ñëw amul problème. xaarim lamb affaire dëmb la te nooxóor yaa ngi nii looxoor yi. nooxóor yaa ngi nii looxoor yi ñu ngi noonu. waa jàmm gën a ngi noonu. danoo am manoore. waa jàmm gën danoo bëri manoore. wet gore wetaliku gore. Liss Ndiago jàmm gën la ware quartier Ndiago. le 12 janvier wala le 16 février lay ñëw. Liss Ndiago ak Lac Rose. Ama Baldé ak Franc. Youssou Ndour doomu dangu. Wos Jambar Bébé Saloum. hey Talfa wala Ñang Balo ak Ndandi Fall cey le 16 février Albourakh Events Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye moo tax Fall Ndiaga ne ko Baye Ndiaye yàlla na ngay maam ma ne ko amin ndax dafay dundal lambu waaye le 12 janvier fii ak Albourakh Events wala Albourakh TV benn la Baye Ndiaye mooy ñëw ak Aziz Ndiaye yàlla na ngay maam Fat Ndiaga ka wax Baye Ndiaye yàlla na ngay maam le 12 janvier Zarko le 12 décembre lay ñëw ma nga Maroc ànd ak Papa Bari Gris Bordeaux ngi fii ci mbaaw combat boo xamante ni combat amateur arbitre soufflé na Papis Karbala ak kan la Papis Junior ak kan la xoolal ma programme bi Papis Junior ak kan la Zëmbu Malika xam naa ko mu ànd ak Bouba Zëmbu Malika ngi noonu moo takk morceau bu rouge bi ci bopp bi ak Papis Karbala Papis Junior Zëmbu Malika day grève morceau bu rouge la takk ci bopp bi fi kenn grève fi Khalil Djembe fi kenn grève fi morceau bu rouge la takk ci bopp ba Papis Junior xam naa ko ma nga dëkk Fass Mbao bi mu fiy jóge ci defet la Zëmbu Malika ak Papis Junior Papis Karbala foo nekk Papis Karbala ana nga sa rakk bi sa xarit baa ngi bëree Papis Karbala cumikaay bi Papis Karbala cumikaay bi leex cumikaay bi may ko cumikaay bi Papis Karbala
Papis Junior ak Sëmbu Malika xaritu Bouba la ak xaritu Papis Karbala Papis Karbala dafa am manoore de jàmm gën la dëkk Fass Mbao tali Maam Jaara tabla Xaadim Papis Karbala cokkaas na ko Papis Karbala ak Sëmbu Malika ban heure moo jot 19h19 inte 19 fala Mansour Badi yeewoo inte 19 ak Papa Sow jël na ko moom Papis Junior xeex nan Sëm rokos na ko Sëm wagala Malika la dëkk montagne Sëmbu Malika xaritu Bouba bi ana Bouba le 9 février lay ñëw moom Bour Sine jël na ko jël nañ Papis Karbala mu génn ko morceau bu rouge ba wadd na morceau bu rouge ba wadd na Serigne Ba am na lay de ñoom Sine Cissé ñoom Sa Touba li ngeen bindoon jox Sëmbu Malika wadd na de Sa Touba foo nekk galaayu bu Sa Touba foo ne galaayu xaritu xale yi galaayu xaritu xale yi galaayu Sa Touba ana Baye Galas sama xel dem na ci Daaru Rahman màggal gi dañ ko waajal Sallo soñu na gaay yi nan gën jublu ci màggal gi Sine Bara Mbacké yàlla na fi yàgg te jël na ko mu bañ Saliou Lo amal jàmm Xaarim Lo Xam Lo Sallo Daaru Rahman Xaarim Kanji taaliba Sine Bara yi jàppante nan janvier inshallah di dem Daaru Rahman ca màggal ga fàttaliku Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi jël na tànk ba Sëmbu Malika jël na sa tànk Sëmbu Malika da lay daan nan la Sëm daan nan la Papis Junior la kaay Papis Junior la kaay nee na ngeen dal xoolal li mu def stade bi xoolal Papis Junior li mu def stade bi yow xaritu Karbala bi la turandoo Karbala bi Papis Karbala sa turandoo bi am na ndam Sëmbu Malika jooy na ndeysaan Sëmbu Malika jooy na bul jooy Sëm yëkkati na ko Papis Karbala yëkkati na ko Sëmbu Malika jooy na ayo nen ne Bouchard Seck bul jooy Sëm bul jooy Sëmbu Malika bul jooy kaay dafa xees kaay Papis kaay ngay talal loxo Sëmbu Malika jooy na daa daanu ku daanu wéet kenn yëkkatiw ko boo daanoo da ngay wéet ana Bouba kaay jël sa rakk ji ndeysaan gisuma Bouba mais am na lu ko metti Bouba ana nga le 9 février la jëm indil ma ko Papis Junior avenir la de daa jël tànk ba rek jeexal làmb ji Modou Feugeula ngi dugg Modou Feugeula ngi dugg Papis kaay pardon Papis Junior kaay Modou Feugeula lay jox suuf kaay nee na ko yàlla inshallah ñu ko def ndànk gaay Modou wala gaay ba def ndànk kaay fii taxawal ni kaay maa lay bëgg maa ngi jëloo bee wér félicitations merci beaucoup mais dama gis nga jël tànk bi rek jeexal lamb man bër laa man damaa mën a bëre war na Seydina Ahmed su ma delee sama morom bi maa leen mën billaahi wallaahi wa taalaa bokk moo ma yaakaar mais maa ngi sant yàlla